jaa ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi suivre seen Nasrou TV di leen jaajëfal bu baax seen émission seen salon tey nag comme ni ñu ko doon defee chaque ay bis ñu déplacé wu seeti jigéen ñi nga xam ne ay ndaanaan lañ ci métier bi ñuy def actuellement nag ñoo ngi Guinguinéo defe naa ni tur boobu dégg ngeen ko foofu lañ nekk fas yéene amal suba incha allah sant Serigne Saliou di ci ànd ak Soxna Ami Diouf waaye nag nekk ci dëkk bi di wër sën yi nga xamante ni si dañuy ñaxantu di ay jàmbaar di ay liggéeykat ñu dalal kenn soxna Ndeye Khady Diouf moom ak waa équipe bam fii ci salon sant Serigne Saliou soxna Ndeye Khady ñoo ngi lay ziar bu baax. da ngaa réeragul wala. waaw yëkkatil micro bi yaa ngi bàyyi ci jàmm. waaw léegi mën nga présenté wu rek. asalaamaaleykum. yéen waa Sénégal. waaw. yéen waa Guinguinéo ak li ko wër. man la Ndeye Khady Diouf gérante salon sant Serigne Saliou. waaw. waaw. jërëjëf soxna Ndeye Khady xam naa coono yee ko jàpp en tant que jigéen macha allah ngay liggéey ànd ak sa waa équipe métier bi ndax mën nañu xam kañ nga dugg ci liggéeyu salon. waaw maa ngi dugg ci jàng métier 2009. 2009. waaw maa ngi nekkoon ci. waaw. salon bu ñuy wax salon Mame Diarra. gérante Amidia. may sama patron. dafa jàngal métier bi ba mu toll ci. macha allah. depuis kañ nga beru léegi. maa ngi beru 2014. 2014. 2014 laa ubbi salon. da nga ubbi sa bi nga jàngee métier ba pare da nga tëb ubbi sa salon wala am na ñoo doon liggéeyal di fayeeku ba keroog ngay mën a taxawal dara. waaw loolu am na. waaw doon naa liggéey di fayeeku. sama kër ak loolu. waaye bi ma demee ba ay 2014 ci diggante bu gàtt daal. mën naa ne daal bi ma jógee ci salon bi ak bi mu ubbee benn la. ndax métier bi commencement bi nekkoon lu yomb en tant que jigéen bu fekkee fekkoon nan nga am borom kër wala amoo ko nan nga ko doon gérer métier bi gérer njaboot bi. waaw mu metti lool wax dëgg yàlla. ndax bu may jàng métier bi. boobu maa ngi am borom kër. waaye mu jàppale ma lool moom sama borom kër. jàppale ma lool ci jàng métier bi. wax dëgg ma boole ko sama njaboot. war a gérer sama njaboot wala gérer sama sëy. waaye lépp dëgg yàlla possible na. ci jàppale bu ma jàppale ba nga xam ne ni. lépp lu ma ci bëgg man ak fépp fu ma ci bëgg a dem dëgg yàlla aw ma ci benn jaaxle wala daal. benn jaaxle donc naka ngay def ak clients yi naka nga leen di gérer parfois ku naqari deret bu mel ni man ñëw ku bëri problème koo xam ne daa ñëw pour yeddu ci naka nga leen di gérer. mais loolu moom mënut a ñàkk ci métier. ndax soo ootee moom macha allah ñëpp ñu ngi ñëw visite. waaye kenn ku ci nekk su ñëwee rek. na nga xool li mu bëgg rek. nga jéem a dem ak moom ci li mu bëgg. defaral ko daal ba nga xam ne suy génn dina kontaan. waaw. 10 ans ci ren yaa ngi ubbi place 2014 2024 lan nga ci réalisé bu loo xam ne lii liggéey bi moo la ko may. waaw macha allah sant naa ji bu baax a baax. ah da ngay wax nag sant na la sant naa ji bu baax a baax wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla sant naa ji bu baax. foofu nga ci yem. foofu daal laaj ma macha allah soxna Ndeye Khady lan nga ci dund nag loo xam ne moom du looy nettali kenn muy ay difficultés yoo xam ne xañ na mënul ñàkk ci métier boo gis parfois mu neex parfois mu naqari mais jafe-jafe yi nga ciy faral dund lan la. waaw jafe-jafe yi loolu du mën a ñàkk. ndax wax dëgg surtout sama début dafay metti. da doon metti moom wax dëgg yàlla. ndax li ngay soxla lépp du daje. ba pare affaire kii yi day bëri daal. waaye tamit nga ñafe rek. waaw wax dëgg yàlla daal dimbali nañu ba ñu ñafe ba agsi fii moom wax dëgg yàlla. waaw danay metti mais dañuy muñ. salon de coiffure liggéey bi li muy làmboo dafa bëri donc mën nañ xam fii lan ak lan lañ fiy liggéeyee comme matières yi ngeen fi liggéey yëpp bu fekkee mën nañ ko xam rek. waaw matière yi tamit bari na trop bari na ndax ñun fii dañuy musóor dañuy ñëw perruque dañuy fixé maquillage
dañuy pousse cils ongle yëpp lañ koy def. pédicure manicure yëpp lañ koy def. waaw. da ngeen di pédicure maanaam daal waaw pédicure manicure yëpp lañ koy def. waaw soin de visage sax lañ koy def. kanam gu normalu daal. waaw. waaw kon baax na. fii daal yëpp la ñuy réparé ba mu baax macha allah. dama am benn gan kër ga kanam gi dafa xaw a déborder xam naa boobu moom fajar teel maa lay fii laa ko jublu. andil ñu ko ragaluma doon. waaw bu ngeen nga réparé ko. waaw ñu réparé ko ba mu baax macha allah. benn jigéen ñaaw. seere ay éléments yomb na wala yombut éléments yi ngay liggéeyal. man moom samay bos bu yomb na. gis naa ko ëppal nag kooku moom. man wax dëgg yàlla ñi ma dajale nii. damay kontaan damay bég. ay borom baax lañ. ay borom baax lañ. ku gën a xorom nga ne kii la. wax dëgg yàlla. ba pare ñu baax lañ. am na ku ma ci gis da koo xam ne. kooku yombul rek lay. du ñàkk du ñàkk. du ñàkk. mais ñoom ñëpp samay xarit lañ. waaw macha allah nit ñu baax bëgg ma. wax dëgg yàlla luy jëmale kanam salon bi rek ci loolu la ñuy dox. sama liggéey du tardé. ay borom baax lañ. ñu xereñ bëgg seen liggéey tamal ko macha allah. waaw ku la ci gën a tuuti moo la dàq liggéey. macha allah ndax da ngay faral def ay déplacement wala yow képp ku la soxla fii rek lu mën a ñëw. wala parfois nit waaw. waaw léeg-léeg danañ def déplacement. mais du bëri daal. génn waaw. parce que daf ci am client yoo xam ne dañ lay taamu. te léeg-léeg peut-être wér gi du ko maye. ñu mën a ñëw ci sama atelier bi. wala léeg-léeg mu sori. ñu def déplacement muy gën a yomb moom muy déplacé léeg-léeg daal dinañ koy. mais lan ngay conseillé sa moromi jigéen ñi nga xam ne ñoom seen àdduna yëpp li seen bëgg-bëgg mooy toog kër ga rek ndax liggéey ku ko wax xam ni dafa am ay jafe-jafe jàmm rawatina metti bi heure bi ñu waxee yow guddi na lool xañ na mu ngi la waroon fekk ci wetu monsieur mais yaa ngi toog di gérer clients yi nag lan nga leen di conseillé nag parce que jigéen ñu ci bëri jàpp nañ ni liggéey moom nekkul lu war a lu nekkul seen warteef daal. comme borom sama yi wala. ñëpp. ñëpp waaw jigéen ñëpp. jigéen ñëpp. man daal li may conseillé jigéen ñëpp. comme man. ñu ñëpp jàng ku mënul jàng ñu uti métier parce que yëpp a baax. ñi toll ci jàng nañ jàng. ñi war a dem ci métier ñañ ci dem. métier tamit yëpp a baax. salon baax na beneen métier bu mënti ko bu baax waaw parce que yëpp rek boo ci defee li la war. incha allah mën nga koy yegg nekk. macha allah sa dernier kàddu. waa xanaa sant rek. waaw sant rek bu baax. sant sama ñaari waajur. waaw. sant samay mag. yu góor ak yu jigéen. sant sama yaay bu baax a baax. parce que li may jàng béy ci fu nekk fekk na ma ko. fu nekk fekk na ma ko. lu nekk jàppee na ko ci sama métier bi may expliqué. di sant tamit sama borom kër. ku ma jàppale la macha allah. waaw parce que li yomb. xëy suba bàyyi sa kër bàyyi say jaboot. nekk ci sa liggéey nekk ci sa liggéey léeg-léeg client yi dañu lay yóbbu. dañu kii daal bu baax a baax a baax. léeg-léeg client yi dañuy yóbbu bu baax macha allah. macha allah te da ngay bëgg ñëpp kontaan parce que ñoom ñëpp yaakaar moo leen fi indi te da ngay bëgg kenn ku ci nekk li nga yaakaar ba indi la fii dara bañ cee yàq. dañuy bëgg ku fi ñëw da ngay kontaan koy dem. waaw ba tax na ñun ñëpp ñu ngi ci sant sama élèves yi. ñun ñëpp maa ngi sant ñëpp. waaw jàpp nañ ci bu baax a baax. di sant yéen waa télé bi ma seet si tey. waaw maa ngi leen di sant bu baax. di leen ñaanal tamit yàlla nañ leen dégg fu ñuy dégg télé yi gën a kawe ci monde bi. amiin jërëjëf soxna Ndeye Khady Diouf jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon suivre jaajëfal nañ baax Samba Diallo sama safoor bi mu ñëwee ngi neew ba léegi moom laa dalal fu mu jëm mu yóbbu ma ak lan ak lanaat. waaw di sant sama patron. waaw sama patron. patron bi am na patron am na beneen patron. sant sama patron bu baax a baax a baax. waaw daf maa jàppale ba ma agsi fii. wax dëgg yàlla. waaw. macha allah sant naa ko bu baax a baax a baax. macha allah kon jërëjëf soxna Ndeye Khady yow itam sant nañ la gërëm la ñaan yàlla barkeel liggéey bi ak si saa yi jaa ngeen jëf.